Seydina Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wassalaam. Taalibe Gueye baal naa la nga ne maa ñëw baal naa la merci si kër yi. Bon partagez le ma live bi s'il te plaît partagez le ma live bi mu gaaw ma def live bu gaaw dama waxoon na sax du ma si addu parce que dama ne amul sens ma siy wax mais dama gis ni ko gars yi la partagé waa ñàkk jàmm xëj na peut-être dañu yaakaar ne ñoom dañ leen jox noppa partagé le ma live bi. aussi nañu focus si li nga xamante ne moom leen dëgmal la ñu jéem a focus concentré wu ba baax a baax si li nga xamante ne moom leen dëgmal ba ñu ko kenn yàqal nag voilà may leen ma ay cœur ngeen partagé ma live bi may leen may cœur partagé live bi ñu focus si li nga xamante ne moom la ñu dëgmal bañ kenn ka ñu ko yàqal dégg ngeen nañu focus si li nga xamante ne moo nekk suñu kanam du ay caaxaan pour démocratie dellu si Sénégal la. voilà lii nekk si suñu kanam pour démocratie dellu si suñu dëkk bii ñi nga xamante ne nag moom la ma tiitale noonu mbëri man dama say wax tuuti rek benn parenthèse parce que yéen taxu leen ma def live bi mais c'est juste dama say def benn parenthèse wax si tuuti rek na ngeen xam ne yéen benn yaakaar ne yéen population bi da leen a déglu yéen a ngeen nax seen bopp. waaw kase yaakaar ne population bi mu ngi laa déglu yéen mbëri yéen ñi demoon ñu ne leen wax les 12 VIP ah yéen a ngeen nax seen bopp. ma dégg kenn si booy mu ne lu mel ni xeex ba mel ni masoo am Sénégal xam nga nit ku nekk nii ay patati patata mais li ñoo xeex nii pour démocratie la jaay doole gi daf fës jaay doole gi ak xotal bi moo fës ci Sénégal. politique ab Sénégal la moom leen salfaañe kenn amul droit wax yéen ngeen war a ñëw nekk ci côté population bi yéen xam naa leen waroon a wax pour jàmm dellu ci réew mi président ñu ngi laa ñaan waxi 3e mandat nga bañ kaa def 3e mandat bi nga waxoon ne nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs yéen seen wàll loolu la. bi ngeen demee foofu léegi ngeen ko waroon a wax waaw président yaa bindoon yaa ko votale woon sa assemblée ginnaaw bi nga xamante ne coow li amoon 2011 si wàllu 3e mandat ba moom Macky Sall la mu xutti si tànk tubayam xeex si yàlla def mu nekk président mu votalu ko en 2016 mu leer nañ yéen ngeen war a wax si loolu. nekk pour jàmm dellu si réew mi pour jàmm mën na am si réew mi loolu bal si ma si yee yàbbi te bañ sañoon ni nga ko waxee woon nga defee ko noonu jàmm na cocc Sénégal ka nekk dem ba vote jotee ñu voté ki Sénégal yi bëgg foofu la leen xaar waaye ay ba leen xeexaxi ba leen wàcc si mbedd mi ba leen yàq alalu jàmbur axi la kenn kan moo fi yàq alalu jàmbur amuñu droit xeex suñu démocratie mu dellu si ma ne ndax amuñu droit ñun sénégalais ñu xeex suñu démocratie mu dellu si Sénégal yéen xanaa gisu leen injustice bi am mbëri gisu leen injustice bi am si politique bi ma ne ndax gisu leen injustice bi am partagez ma live bi partagez ma live bi partagez ma live bi yéen ngeen sañ a taxaw kii sol ay noir fumem waxi du n'importe quoi yéen peuple bi ñoo leen def ni ngeen mel tey yéen mbëri peuple bi ñoo leen def ni ngeen mel ba leen tey gi bañ tekkee peuple bee tax parce que tey gi ba nit ñi seetaanul woon du ñu jënd ticket ba di leen fay ngeen sañ a osé dem taxaw si kanam fa la sol seeni noir fumé taxaw dina yéen ngeen ne yéen la waxtaan ak xale yi yéen la waxtaan ak peuple bi yéen la waxtaan ak peuple bi wax leen li ngeen war a wax li ñu téye réew mi baaxul jaay doole gi am si réew mi dafa fës yéen loolu ngeen waroon a wax politiquement loolu ngeen waroon a wax Abdou Aziz
bañulu ma kenn lu mu bëgg nit ka nekk am naa droit farfaral ne vraiment ba tey sama live bi déggu laa ma ne damaa nangul kii damaa bañal kii déedéet man dama ne du ñoom ñoo la raisonner le peuple maanaam du ñoom ñoo la wax xale yi def leen lii ak def leen lii li ñu war a wax mooy li nga xamante ne moo la yee fitna gi jógee fële jóge ci seen camp yéen loolu leen war a wax parce que boobu ba tey yéene la dóore yéene la tëje waaw parce que ba leen defoon nii doo leen falu 2011 fii la ñu fekk coow li am ci Sénégal yëpp gis neen ko 2011 fii la ñu fekk ñun yàggul li ñu doon xeex 2011 li ñu doon xeex mu jaral leen ñoom ñu taxaw def ay publication naan def ay vidéo taxaw naan wàcc leen si terrain bi xeex leen ah ba jaree sax ñu dox ba pale déjiti ka moo ko fi waxoon en 2011 boobu ana mbëri lan moo tax mbëri génn ñu wax boobu nañu waxante dëgg 2011 leen fi waxul amut 2011 leen fi waxul yéen ñi nekk tey si parti au pouvoir Macky Sall la ñuy ànd ak moom ñoo la kon xeex 2011 bu mu demee beru nekk si parti Ablaye Wade di ko sànni xeex si wàllum troisième mandat bi mu doon xeex bi mu contrer Macky Sall la mu jaral ka mu def la nekk nag moom ak Moustapha Niasse waaw il faut ngeen respecter peuple bi respecter leen peuple bi bi ngeen ne xeex fi 2011 yàggul yéen ñii bi ngeen ne xeex 2011 ndax injustice bi fi amoon yàggul 2011 boobu ana mbëri est-ce que gis ngeen mbër ma génn wax temps yooyu te mboogu mbër yaa ngi fi ñoomin Tyson a ngi fi woon ñoomin Yékini ñoomin Manga ñoomin kii nu mu tudd ñeneen ñu waay ancien gloire yi kenn génn si wax waaye tey ñu ñëw jël leen ngeen mel ni ay robot teg leen ngeen naan c'est-à-dire bu leen génne xeex quoi ndax xeex bi nii nit ku nekk am nga droit far fu la neex quoi xam nga ñun dañuy jàppale président mais vous êtes libre ngeen jàppale président loo kañ am ngeen si plein droit am ngeen si plein droit parce que moo leen jiitam réew mi waaye ba leen ñu wax ñun li ñoo def c'est pas à vous du yéen ñoo wax ñun li ñoo def waaw du yéen ñoo guidé du yéen ñoo wax yéen mbër yi nga xamante ne amul leen benn xel seenam xel la tëju waaw amul leen benn xel benn amee leen conseil ngeen conseiller que seeni doom ak seeni jarbaat voilà kase am sa doom wala sa jarbaat bala neexee nga wax ak moom dem leen ngeen waxaa seen doom ak seen jarbaat mais ñun kan duñu wax lu ñoo def ñun dañ bëgg démocratie bi dellu ci Sénégal injustice bi nga xamante ne fen ya fës yi nga xamante ne dañ si appuyer pour toroxal si nit ay fen ay kàcc mu fës yéen loolu ngeen war a xeex mais pas ay taxaw naan peuple bi def leen lii ba leen def lii ba leen nangu ko leen def loolu lii ba leen nangu ko leen def loolu lii xeex yàgg na ci Sénégal xeex injustice yàgg na ci Sénégal benn gisee xeex bi am ni mosoo am parce que li fi am moo fi mosuta am nguur gi niñ téye réew mi dictature bi fi am mosu fee am moo tax xeex ba ni mel du fi mos a am c'est ça le problème benn jàppee ne ay yàq yëfi jàmbur taal ñun ay taal sax tax ñoo jóg yàq yëfi kenn yàq yëfi jàmbur ka yàq yow laa yàq sa bopp laa yàqal yaa xam mais ñun démocratie leen bëgg mu dellu si réew mi démocratie ka nekk ñu jox la ab cër nit ki ba ka yàlla jiitalee yàlla def ka si xolu jaam yi den kaa nangu waaw den kaa nangu ki ngeen a xeex nii nekkoon na la liggéeyal Sénégal pendant des années 15 d'années nekkal na la ñaqal Sénégal la liggéeyal Sénégal la sàmm alalam kenn mësu kaa ger si dara kenn mësu kaa jënd mësoo jënd kenn waaw mësoo jënd kenn ba ma laa dee seeni soi-disant influenceur génn naan du moom que seen nekkoon impôt et domaine dem leen ngeen laaj impôt et domaine ñoom ñu fi nekkaloon seede bi benn la
dem leen ngeen laaj seede bi benn la ñi mu fi nekkaloon ñi mu nekkaloon foofu impôt et domaine ana yu mu fi def yëpp dem leen ngeen laaj ñi mu fi nekkaloon seede bi benn la de ñun ay xale leen boobu taluñu dara mais ay mag yi jëmma ñoo ko seede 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 ah ngeen taxaw génn fii naan am leen tegal nit ñi lijjanti leen seen bopp yéen seen intérêt rek moo leen ñor yéen mbëri yéen ñëpp la maa waxal nag seen intérêt rek moo leen ñor yéen a ñoo wax ni ñoo def yéen ngeen war a wax injustice bi am ci réew mi di ngeen war a wax injustice bi am ci réew mi te ngeen gis ka yéen loolu ngeen war a wax topp leen fële amu leen dara la ñu wax man lii démb ba tey man ko bëggoon bopp xol la métti parce que bëgguma nit ñi yaakaar na ñun dañoo focus dañ leen toppal di focus ci yéen fekkee ne amul leen ñu benn njariñ yéen ba dul dara sax Ousmane Sonko mi sax amal nañu njariñ mais yéen seen intérêt bopp kese moo leen ñor waaw seen intérêt bopp kese moo leen ñor réew mi ñorul leen yéen waaw réew mi su boppam moo leen ñorul partagez leen ma live bi partagez leen ma live bi yéen injustice bi na jomm ci réew mi yéen ngeen gis ka waxu leen ci ngeen naan ba leen def lii ba ngeen naan xale yi ba leen def lii ba leen def lii maa xalla nit ki ba amul raisonnement pour ñu nax ko dala yomb yéen war nee na dépassé fii maa xalla temps yi combat amul combat taxawul xaalis amul sponsor ñëwul moo tax leen sant ngeen def jox leen xaalis man bokkuma ci ñi la wax la saaga mais may wax dama leen a wax dëgg j'ai pas habitué à insulter ah yéen dee na gis nit ki liñ kaa toroxale xoolal kaaw le cas de Ousmane Sonko bi ñu ko war a dem say pour mu dem uyu ji xanaa yéen gisu leen loolu fan leen gis ci àddina ab criminel sax duñ ko def nii bañ leen jëli ka rey nit sax waruñu kaa def nii wala yéen gisu leen loolu fekku leen fi ñaari yoon yiñ ko duggal ci auto bi toroxal ka Sénégal gi àddina bi yëpp di ko méttirlu àddina bi yëpp di ko méttirlu yéen ngeen gis nga ngeen ñëw di jaay affaire yi na féex naan ay xale yi ba leen def lii toog leen ba leen kenn def loolu lii ah gisu leen fii Ousmane Sonko bi ñu kaa toroxal gisu leen Ousmane Sonko bi ñu kaa toroxal bëccëg nar kàmm 2 fois si laa xamante ne du yoon may nekk sax mu bañ a uyu ji ñu def seen ab atte waaye force ka jaay ko doole toj ay otoom barricade këram 4 jours avant mu dem procès ñu barricade këram si laa xamante ne du yoon du ab criminel du ab sàcc du ab voleur du ab trafiquant yéen ngeen ñàkk fayda yor seen ak ñàkk fayda ñu teg leen si kanam ngeen ne yéen ñun population bi leen a waxal yéen jeunesse bi leen a waxal jeunesse bi ngeen a waxal yéen ngeen ne yéen dañ ñoo yedda yéen ngeen wax ba fekkee ne da ngeen am baat ba fekkee ne yéen da ngeen yaakaar ne nit ñi da leen a déglu ñun jeunesse bi benn yaakaar ne yéen da leen a déglu ndax ngeen seen bopp injustice bi na muut si dëkk bi toroxal nit ñi na muut si dëkk bi sàcca gi na muut si dëkk bi Cour des comptes ñaata yoon la signalé la jëm si Covid bi sàcca gi am si réew mi ngeen war see def ay vidéo taxaw wax dénoncé waxu leen defu leen ko di toroxal ab jaam bi yàlla bëccëg ne la kàmm waxu leen fi yéen ngeen bëgg a génn tey naan jox leen ay koppar taxaw naan xale yi non c'est-à-dire nañ jàppale président moom président amul leen kaa jàppale parce que liñ seexoon ak moom jeex na il ne lui reste que 7 mois loolu lañ seexoon ak moom mu bindalu ko conseil constitutionnel bi li mu bind dafa leer kon lan lañ kaa jàppale si lan lañ kaa jàppalee am seen yow loo yow la maa laaj loogu si lan lañ kaa jàppale yéen ba leen neexee ngeen ànd ak moom yéen a xam te bàyyi leen di wax arène nationale bi arène nationale bi dégg ngeen révélation bi si génn dégg ngeen révélation bi si génn bi mu paree chinois yi ñoo leen ko may te pourtant ñoom dañoo génne ne def nañ si nangami milliards yéen ngeen ne président dañ kaa gërëm parce que
moo ñu defal ab arène nationale. yéen déggu leen arène nationale bi bu mu pare chinois yi ñoo leen ko defaral xaalis bi ñu wax moom leen si def sax amut. ñun duñu ay dof ay xale lañ de mais duñu dof ah yéen président jàppale na leen waaw jàppale na leen mais yéen la jàppale mais ñun jàppale ñun jeunesse bi jàppale ñun si dara ñun ñu ngi nii lébu yi may ndi jaay may bàyyi ah géej gaa ngi nii amatul dara géej gaa ngi nii amatul tus mbay maa ngi nii doxul njàng maa ngi nii doxul santé bi waxi noppi ah dara doxul lu dul defar ay tali ay pont loolu dañ kaa lekk te tey la circulation bi gën a takarnaase génn leen Dakar dem leen fii pont yi am tey la circulation bi gën a buujoo circulation bi tey la gën a buujoo terre bi ñaati nit ñoo dem jam ñaajo man day baa jëlee terre bi ba ma jëlee autoroute à péage bi baa ma jiitoo de 10 minutes laa maa jiitoo wala 7 minutes wala 5 minutes baa ma jiitoo 10 minutes laa maa jiitoo wala 5 minutes baa naan dër ma la dër te oto la ma jël xanaa am na yaa xamante ne jarul sax ma di si dugg ah lan moo la liggéey yow nga yërëm réew pendant 11 ans nga la dëgmal 12 ans ah nga xaar ba tey jii ba sa dernière ligne droite ah ba si sa dernière ligne droite nga ne dafa la jéem a góorgóorlu la liggéey ah pendant toutes ces années fan laa nekkoon lan leen fi def pendant toutes ces années xaar ba ces deux dernières années ngeen xëccu ay pont tali fii inauguré fii teg fii njëkki fii teg fii naan yéen a ngi liggéey ma la wax mbër yi nga xamante ne xamuñu la bëri taxaw naan c'est-à-dire ñu ngi dañoo jàppale président quoi waaw léegi yéen xale yi bon maytu leen amul ay génne xeex quoi dañoo xeex ngir suñu démocratie dañoo xeex pour sauver suñuy doom ëllëg suñuy rakka ba si ñun wala ñun fi ñu toll nëgë ni war nañoo dépassé fii Sénégal ñaat ressource bi ma am la nëgë ni war naa dépassé fii ah parce que yéen ñu ngi leen a fay kase ba baax yéen a ngay dem yéen a ngay publicité ñu leen a fay après yéen ngeen ne yéen daal tout va bien quoi tout va bien yéen mbëri tout va bien si yéen waaye yéen ba leen ñu yab yéen di xeen yabaate yéen mbëri yéen 12 VIP yi ne seen combat taxaw ngeen xool population bi dégluwuñu leen seeni supporters ñoo leen ñëkk a weddi dem leen ngeen def micro trottoir ñu xam ngeen xam ne jeunesse bi sax del leen jéppi parce que xaaruñu leen fii jeunesse bi del leen jéppi xaaruñu leen woon fii yow daxaa am kàddu yow mbër mi baa waxee ñii ñi dina dégg pour yow mais dafa live comme man yéen mbër yëpp ngeen génn ne injustice bi nekk ci dëkk bi na dakka yéen loolu ngeen war a def injustice bi am ci dëkk bi na dakka signalé Cour des comptes am na lu mu wax ci Covid bi leneen ak leneen waxu leen ci yeewu leen ci yàbbi si ça intéresse le Sénégal moo tax dañ ci war a wax jaay doole gi ñoo jaay doole opposition bi ngeen war see wax ngeen na pat waxu leen ba pare tey ñu oo leen ñu ñukkalee na oo ngeen def seen délégation ba dee nag dem pare toog kenn naa nii ñu pare ñu jox leen xaalis ngeen demaat loolu doyul ngeen defaat seen beneen conférence de presse VIP yi rek dem VIP yi dem
maa ngi jégalu de xale yi laa doon dàq waaye sama waa kër yi ñoo nekkoon fii di ruube quoi. billaay ay waxkat lañu ay waxkat yu mag lañu bëri. billaay man dama am déception parce que Seydina Mohamed dama am déception te ñaa fi foguwul rek ñoo fa nekkoon ñaa fa fogul rek ay Modou Lo nit ku nekk am na droit far fu la neex loolu dëgg la nit ku nekk am na droit far fu la neex mais li ngeen war a wax leen que injustice bi ci dëkk bi wax leen que jaay doole gi ci dëkk bi wax leen que ñor na ñoru nga jël nit tëj wax leen ci loolu nit ki dañ koy tëj sans raison deful dara ñu tëj ko loolu ngeen war a wax ñi nga xamante ne ñoo yor réew mi ñoo nekk ci bopp bi ngeen leen lii day démocratie la neen doxalee nii parce que lii amu fi woon xefaa xippi ñu ne la appel à l'insurrection cependant les voleurs ils sont libres sàcc yi ñiy sàcc alalu askan wi le cas de Bougazelli doy na exemple man moom rek la maa jëlee exemple le cas de Bougazelli doy na exemple ñaati milliards la trafiqué ci ab député nëgër ni ba tey waroon na kaa fekk kaso tey jii baa nekkoo ci opposition bi sàcc am ñaar dërëm tey nga dee dootoo ko defati ñaar dërëm dootoo ko defati ngeen war a wax ci loolu injustice bi am ci dëkk bi injustice bi na mu ci dëkk bi ngeen war see wax yéen bëri ba fekkee da ngeen am kàddu ba fekkee da ngeen wax nit ñi di leen dégg wax leen ci loolu waaye di gëmloo nit ñi lu amul ay bakkeen génn xeex yàgg na ci seen ci àddina bi dem leen ci dëkk bi yëpp dëkk yi nekk ci àddina bi yëpp parce que suñu continent bi di Afrique ñaati nit ñoo taxaw bañ ñaati peuple ñoo taxaw bañ ndax mal gouvernance ba am ci ab dëkk yéen ngeen taxaw fii naan mel ni ñi la yàq yëfu jàmbur loolu ñoom la ñun loolu intéressé wuñu kay yàqal yëfu jàmbur kooku la wax leen ak moom mais ñun on se bat pour la démocratie pour injustice bi ñoo teg benn doomu aadama di ko toroxal bëccëg ndara kàmm injustement te yéen xam ngeen loolu yéen xam ngeen en âme et conscience xam ngeen ne kii liñ kaa teg teguñu ko ci yoon ma waxaat ka ñaati yoon la génn pour uyu ji ñu barricade këram toj oto veeram toroxal ko addina bépp di ko coow addina bépp di ko jooy addina bépp naa lii c'est injustice la ñu di leen xaar foofu ngeen ñëw ngeen di màgg ay kanam taxaw naa ne c'est-à-dire billahi hypocrite baaxul te di ngeen xam ne ñun peuple bi le peuple est souverain di ngeen xam ne le peuple est souverain mais pas vous yéen seeni supporter sax ni ma ko waxee sax dañ leen jéppi amu leen dara leen ñu conseiller yéen bëri amu leen tous leen ñu conseiller c'est pas à vous dañu donner des conseils parce que seen intérêt moo leen ñor seen intérêt kese moo leen ñor leneen ñoru leen yéen ba leen leneen ñoroon injustice bi am ci dëkk bi dinañ ci wax jaay doole gi ci dëkk bi ba leen ñoroon di ngeen ci wax mais seen intérêt moo leen li say seen intérêt moo leen ñor seen intérêt kocc moo leen ñor yéen càcc gi ci réew mi fës ngeen war see wax jaay doole gi ci réew mi fës ngeen war see wax dëkk bi sooxe napp bi doxul éducation bi doxul élèves yaa ngi nii chaque instant 5 jours doo leen jànga ngeen ñu dem toog ngeen war a wax ci loolu lan moo indi loolu kenn nit ñu bëgg kaa rendre la vie impossible kenn nit kaa xamante ne reyul nit violé wul sàccul ñu bëgg kaa rendre la vie impossible ngeen war a taxaw ci loolu ne lii waroo fee am ngeen ni lëfër yi dem ba fële naan ñun dee na wax à la jeunesse ngeen ne ñun leen a jéem a dara suñu ñun ngeen di jéem a yedd leen seen bopp ñàkk ngeen fayda torop amu leen benn fulla yéen amu leen benn fayda yéen waaw amu leen benn fulla amu leen benn fayda
mbër yëpp la maa waxal dëkk baa ngee nit ñaa ngee dee ak coono nit ñaa ngee dee ak coono jaay doole gi na muut xanaa manifestation ba amee liñ leen jàngal manifestation exemple ba amee waxu leen sax si bakkan yi wadd yéen bakkan yi wadd waxu leen si sax manifestation tiire nii facilement tiire ba rayal tif te yow ki nga tiire ba rayal lan la am xeer la am xeer la am sànni la xeer nga jël fital visé que bu mu leen nekk que tel mu dee kii ka la Mariama Ba non Mariama Ba mbër yi mënuñu ñoo divertir xaw ma divertir lañ ko xaw ma divertir mënuñu ñoo divertir c'est que lii dafa metti si xol foog ñu wax ka gis nga loo ko tax ma def si sama titrage focus ñun dañuy focus si li suñu kanam instant bi focus 100% leen def si Ousmane Sonko focus 100% mais lii xew si réew mi faaw ñu wax ka mbër yi mënuñu ñoo tardal si dara mbëri mënuñu ñoo tardé mënuñu ñoo divertir nga xam loolu may Mariama mbëri mënuñu ñoo divertir mais dëgg ba jotee leen ko wax ñoom benn amee leen war a wax leen wax injustice bi am si réew mi comme ni ma ko waxee léegi foofu la leen a xaaree injustice bi am si dëkk bi nañ si wax si il faut les ignorer mais teewul foog ñu wax dafa metti si xol Sénégal doy na waar kay dafa metti si xol ñoom li ñu war a wax waxuñu ko dëkk bi na muut ak injustice dëkk bi na muut ak injustice ba waa extérieur di ko wax ñi nga xamante ne dëkkuñu sax Sénégal Europe Afrique Amérique ñëpp di ko wax ñëpp la coow Sénégal injustice bi fi am yéen ngeen ne ay mbër ngeen ne nit ñi da leen a déglu ngeen ne yéen ay mbër VIP leen ngeen war a génn wax dëgg gi ngeen taxaw naan ñu dem saxal leen xaalis jox leen wax leen ñu dig leen dara ngeen ñëw taxaw ka nekk ñu jox ko kàddu ibbi seen gémma ñi di wax naan waaw réew mi fu mu toll nii war a toll fii réew mi kan moo ko andi fii réew mi fu mu toll nii benn toogoon bàyyi jàmbur mu dundam ba xam na lii dina am benn ka bàyyi woon mu dundam comme moom ni nga ko bàyyee woon en 2011 lii du am waaye bëgg ko éliminer si la xamante ne des choses inutiles ay diffamation ay viol baa xamante ne du début à la fin ay kàcca la ay fen ya tooy xip yàlla seede na ko ak ay malaakaam xoolal gendarmerie fu mu toll si enquête ak njariñ ni mu am docteur ba mel ni Alfousseyni Gaye docteur renommé ñëpp xam ka ñëpp respecté ka capitaine Touré ñëpp respecté ka ñëpp jox ko cër sans compter ñi nga xamante ne ñoom moom place bi ñu wax si li ñu see wax ba yàgga yéen ngeen war a génn wax si loolu avouer loolu wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor réew mi ñu andi seen xel te bàyyi li ñoo def parce que moomuñu dëkk bi jàppa benn doomu aadama bëgg kaa xañ laa xamante ne yàlla xañu ko ka bëgg kaa sonal toroxal bëccëg toroxal guddi fay ay nit ñu di ko saaga ndey di ko saaga baay di ko dëkkal fu mu dëkkul ak njabootam yéen ngeen war a wax si loolu génn seen kanam ya diis taxaw naan xale yi ba leen nangu ñu def loolu de yal nañu yàlla àtt ak yéen du ngeen sax ruus waaw yéen benn amee problème sax bëgg a génne nit ñi pour ñu xeexal leen am seen defoon naa ko fi keroog bi nga jotee Tyson am seen yow yéen taxaw fii bëgg a ñëw raisonné ñun leen raisonné di ngeen rus si kanam billaahi di ngeen am gàcce yéen mbëri di ngeen xam ne ne population bi joxuñu leen sax nopp faalewuñu leen yéen mbëri faalewuñu leen donte na sax am na ma si mbër si yéen ñi toogoon mais man maa ko bàyyi jàmm faalew ma la yow du ma tudd sa tur nag ñàkk a jom
ngeen war a défendre la population dem la défendre ay ak nguur gaa xamante ne 7 mois moo si des ngeen dem di ko défendre dem di défendre nguur ngeen war a taxaw côté population bi ndax toroxal bi ñu leen toroxal ba war a taxaw si opposition bi ndax li ñoo daj ngeen dem taxaw vous osez taxaw jàkkaarloo nit ñi di wax di n'importe quoi ragal leen yàlla te bàyyi tappale yi ngeen di def li ngeen war a wax leen que gis ngeen li ngeen war a wax yéen a ngi si jomma kenn du leen ko nettali chaque jour yéen a ngi kaa gis chaque jour violence bi am si làmb ji waxu leen que lan moo tax waxu leen violence bi am si làmb ji ñu jël su ay matuwaay sécurité bi am si dëkk bi lan moo tax duñ ko wàccee si làmb ji ba làmb amee yéen ñi la bëri làmb ji mag ba amee VIP yi benn bëree ñaata incident moo la am si dëkk bi ñaata histoire moo la am si dëkk bi stade bi ngeen a mbubboo arène nationale bi ngeen a mbubboo ñaata yoon lañ koy caka-cakajee seen kanam te pourtant waxu leen si de ni ngeen génnee nii rangale toog noonu ngeen waroon a def wax si foofu la leen a xaar injustice bi fi am ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax FDS ba làmb amee ñu taxaw ni ñu war a taxawoo xoolal démb pas bi ñu door 6 bi vidéo bi dama ko gis dama tiit te boobu police ñu ngi taxaw la mat 7 policiers mën nañoo sax intervenir 7 policiers ñaari mbër yi jàppante ba kooku jël 6 bi nekk teel paa bi paa boobu yal na ko yàlla defal jàmm borom kii sama doon ba bële bi xam nañ vidéo bi maa wax yal na ko yàlla defal jàmm parce que 6 boobu ba fekkee ne yàlla suturaal ko loolu mën na kaa gaañ ba ko gaañu tamit dina ko rey ëllëg si kanam. ils étaient 7 policiers ya taxaw foofu xaw ma 5 xaw ma 6 ñu seetaan ba loolu am yàkkamti manifestation am ngeen dem soli seen benn rayal di tirer ci kaw population bi te ay gune ya ndaw di ci dee ñu am avenir ci kanam ay gune ya ndaw di ci dee ci laa xamante ne xeex ba normal la dañoo manifester parce que dañ bëgg suñu réew delluwaat démocratie bi fi am mu amaat fi ñu bàyyi jaay doole bi ñoo jaay doole ci laa xamante ne teguñu ko ci yoon doomu aadama teguñu ko ci yoon sàcc yi nga xamante ne dañ leen na protéger nekk ci état bi ñu di leen protéger ñun loolu la ñoo xeex yéen ngeen waru ñoo jàppale ñu ci xeex bi ngeen taxaw ngeen dem ñu jox leen xaalis ngeen di rëy làmmañ di wax naan ay xale yi bàyyi leen li ngeen di def bu leen def lii ma su fee am président dañ koy jàppale billahi yéen a ñàkk jom yéen a ñàkk jom te ñàkk xam seen bopp yéen man ba ma toppee live bi war na yàlla damaa crise cardiaque te jaru ko yéen moom jaru leen ma la crise cardiaque te pare gu ma si yéen suba dama kaa dàmbali du ma tee focus nag si Ousmane Sonko incha allah fi maa jeexalee nag yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm projet Pastef gëm Ousmane Sonko jàppaleen ñu concentré wu focus si kanam te xam na ne man kaa waxaat barka Seydina Muhammad billahi wallahi wa tallahi Ousmane Sonko di yéen a kàttare yegg fu mu yegg dina nekk candidat par force dina jël réew mi ba pare topp leen ci yoon yéen ñi sàcc alalu askan wi ñi rey ba kenn jàmbur ba pare du mujj fen loolu yëpp dina leer ci kanam incha allah parce que réew mi dañ leen ko dénkoon rek jëlee ki ci Ablaye Wade jox leen ko ngeen bëgg kaa cakajee bëgg jël alal gi partager ki seen biir di jiital seeni doom yi di leen jox xaalis ñuy dugg di fay ay nervi yëfi xolo yëfi koson yooyu jël sa doom jiital ko jox ko alal réew mi mu la lëfër-lëfëri fa mu dugg dem wax fa mbër jëlal ay nervi yi di dóor askan bi di leen dóor ay jaasi ñi yor ay fetal la tiré xanaa yéen mbëri du ngeen rus xanaa yéen gisu leen loolu doona ma gisu leen loolu de gisu leen nervi yi nekk ci dëkk bi la wër ba manifestation amee ñi yor ay fetal ñi yor ay jaasi xanaa gisu leen loolu mbëri yéen mbëri xanaa gisu leen loolu mbëri ma ne mbëri xanaa gisu leen nervi yi nga xamante ne dañoo yor fetal di tirer ci kaw population bi mbëri yi nga xamante ne dañoo yor jaasi di leen dóor mbëri yi nga xamante ne dañoo jël oto daw ba fekk ba rey nit bi passé gis ngeen ko Medina xanaa yéen mbëri gisu leen loolu mbëri xanaa gisu leen loolu
lan moo tax taxaw leen wax ak ñi yor réew mi ñu ànd ak seen xel ngeen def seen conférence presse ba mag ngeen dénoncer injustice bi am si réew mi. ñun foofu la leen a xaar ñun foofu la leen di xaar ngeen taxaw dénoncer injustice bi am si réew mi jaay doole gi am si réew mi càcc alalu askan bi am si réew mi foofu la leen di xaar mais pas ngeen dem fële ñu jox leen xaalis ngeen ne yéen di xëy na dal si ko population bi te ñu la xeex suñu démocratie xeex injustice bi fi am xeex jaay doole gi fi am. Vous n'êtes pas honte yéen leen mel tey population bi ñoo leen ko may. population bi ñoo leen di topp ba ngeen di bëri ji yéeg ci scooter yi di accidenté di dee nga daan moo xam ñu daan la nga xeex rayante sa morom jam sa morom mu dee population bi di ko def ngir yéen benn amee combat ñu ñëw veiller seen kër 3 jours avant après combat bi ñu toppale ba sa kër yuuxu ba seen baat yi dee jubilé yéen ngeen bëgg a ñëw tey ngeen bëgg a dal ci kaw askan wi parce que lan dañoo xeex seen démocratie parce que lan dañoo xeex injustice bi ci réew mi parce que lan dañoo xeex jaay doole gi nga xamante ñu ngi kaa jaay doole kenn nit bëgg kaa rendre la vie impossible te ngeen xam na ne loolu du yoon ngeen xam na ne ay kàcca la ngeen war see wax waxu leen ci ba pare ngeen dem fa la ñu jox leen xaalis dig leen dara ngeen taxaw ne yéen da ngeen ñuy corriger man yéen non de Dieu parce que Seydina Mohamed du ngeen ay nit. du ngeen ay nit waaye yàlla gis na lépp te bu soobee yàlla incha allah si kanam di ngeen am gàcc yéen mbër yëpp 12 VIP les 12 VIP là les 12 pions di ngeen am gàcc si kanam billaahi di ngeen am gàcc si kanam di ngeen am gàcc si kanam di ngeen am gàcc si kanam yéen mbëri ñu laa supporté weerante mere fi sax sab xarit ndax yéen dóorante jamante ndax yéen benn amee combat du ñu nelaw di stressé wu ba heure bi na prip man mi nga xamante ne ba ma faree du ma seetaan ma dem làq su fële yow sama suukar la macca ngeen naan ay peuple bi bàyyi leen li ngeen di def peuple bi lan lañu def wala yéen gisu leen peuple bi ñoo rey gisu leen rey yi am ma ne ndax gisu leen taay ñu ñoo rey xale yu ndaw kaa bi am ngor gis ngeen ni mu mitee si leen xeex benn espace ba ndaw laa xamante ne matul sax 1 hectare laa xamante ne état moo ko waroon a jël donte ne sax dafa nekk titre foncier état jël ko ne jox naa leen ko jox naa ko waa ngor te maay tabax lycée bi indi ay jàngalekat loolu mooy rôle ab état ñu di leen xaar si loolu ngeen war see wax xoolal xale bi ñu rey Ziguinchor si manifestation rek taxaw sànni xeer ñu ne ko teel sans compter 2021 14 personnes yu dee woon si laa xamante ne bëgg jël nit bëgg jël doomu aadama bëgg ka teg injustice population bi jóg na du si am population bi jóg na mukk ki dañ koy défendre parce que liy jaay doole la loolu yàlla moo ko def parce que yàlla xam na ne kii dañ kaa jaay doole yàlla xam na ne ñoom si liñ nekk yéen ñi leen fay xaalis pour ngeen wax yàlla xam na ne ñoom si liñ nekk ay kàcc la ay caaxaan la yéen ngeen leen si jàppale yéen a ruslu billahi yéen a ruslu yéen a yées yéen a yées yéen ngeen gis lii xew si dëkk bi yëpp métti gi mu métti jaay doole gi injustice bi ñëpp di si wax yéen ngeen war a ñëw taxaw au côté de la population ngeen ñëw di ñu xas naan xeex bi xeex lii ñaati yoon Sénégal ngay xeex injustice ñaati yoon 2011 xool leen li fi am ñaati nit ñoo fi dee 2011 gis neen fi ba tey nit dem ba pale taal boppam 2011 ñaati nit ñoo dem ba bunta pale taal boppam am na fi loolu la moo ko gën a métti te loolu su nguur ak Abdoulaye Wade la woon ki ngeen xeexal ni di ko waxal boobu mu ngi si opposition bi mu ngi si opposition bi xeex 3e mandat moom moo ko wax bëgg 3e mandat ba kenn wadda si moom moo ko wax 2011 vidéo yaa ngi fi waa léegi yéen loolu ba ñëw répété ba pare gën a li fi am léegi nii moo gën a yées sax li fi amoon kon bii dañ war a raag ba dugg baat vocal
den war a xeex ba dugg baat vocal parce que lii am nii moo gën a yées li amoon 2011 ba ñoom ñi koy xeex. nekk leen ay nit te ba leen ñuy yàpp dégg ngeen bu leen ñu fontoo xam leen seen boppa live bi fii laa yem maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax prochaine fois incha allah ma ñëwaat si beneen live.